Matar benn jeune musulman bu dëkk Sénégal moom benn réflexe la am muy nekk ingénieur mais dafa ni muy dundee habitude yi mu yore mu doon ingénieur lu jafe lay doon ci moom ndax temps bi ak jàng bi mu laaj parawul pour jox ko boo ko xoolee da ngay jàpp ne dundam mu ngi neex alors que c'est tout à fait le contraire chaque jour bu yeewoo psychologiquement du nekk en forme parce que am na tâche yu bari yu mu war a def te def ko lu si mel ni jàng ay leçons am lire ay livres am wala def ay exercices am chaque jour day am jafe-jafe pour concentrer wu si boppam bu waree jàng day nekk su téléphone am topp réseaux sociaux yi wala muy nekk di jouer ay jeux vidéo ak ay xaritam yoo xamante ne caaxaan rek la ñuy def saa bu journée bi jeexee day toog naan mais journée bi jeex na te jànguma dara mais garaawul bu subaa dinaa jàng devoir yi commencé accumulé wu examen yi commencé jige mu commencé tiit commencé di stressé après mu toog di laaj boppam lu tax ma dul toog jàng benn jour mag ji gis ne temps yi Matar nekkul mu ñëw si moom di ko conseiller pour mu concentrer wu si boppam mu yëg boppam commencé di wax ju ñaaw jëmale ko si mag ji naan ko génneel sama vie après loolu au lieu que mu commencé concentrer wu si boppam commencé di jàng mais dafa continuer nekk si ay distraction des fois mën na passer ay heures di seetaan ay vidéo de motivation développement personnel vidéo yoo xamante ne buy fay téléphone am di ko fàtte tout en espérant qu'un jour miracle xew dundam changé mais malgré tout dundam dara changé aussi benn guddi mu yore téléphone am di scroller ba dajee benn vidéo islamique parole yi mu dégg ci vidéo bi dugg ci xol bi mais lan mooy parole yi la procrastination n'est pas une paresse c'est souvent une forme d'anxiété la peur de l'échec la peur d'affronter la réalité Satan aime te maintenir dans ce cycle car il t'éloigne de ton but Matar pose vidéo bi commencé di xalaat ci boppam mu ne nekkate li moo doonoon sama problème mais lu tax ni xaw ma ko bu yàgg après mu toog di xoolaat temps bi mu perdre yëpp moment yi mu waroon jàng te jàng ko mu xëy suba jël ay décision jëlaat dundam en main jël ay livre am parce que ne jàng mu ubbi livre bi pensées yi négatif yi commencé kaa sonal mu naan mais man bu ma échecgee nag est-ce que ce n'est pas trop tard même pas une journée Matar tombé woon na si ay mauvaises habitudes am commencé waat di nekk si téléphone am tout réseaux sociaux yi ndeysaan xam na ne li muy def baaxul te mu ngi perdre temps bu bari mais xamul nu muy def ba génn si cercle vicieux bi mu nekk bi quelques jours desee si examen yi mag ji ñëw pour souhaiter ko bonne chance ndeysaan mu ruus commencé di ko baalu àq guddi jot mu dem tëddi mais dafa am ay problème pour nelaw ñu noddu fajar mu jug jàpp fas yéene julli alors que toog na lu yàgg julliwul après muy ñaan borom bi dimbali ko examen yi ñëw Matar di essayer rattraper ay retardam teg si ni xeex ak bakkanam examen yi jàll Matar dugg si école bi pour xool résultat yi mais malheureusement Matar amul mu triste na xamul lu muy wax paa bi ak mère bi ak sacrifice yi ñu def si moom yëpp. dafa Matar benn problème moo ko sonal muy la procrastination mooy nga war a def dara ba léegi nga jug def ko mais da nga koy pousse ba après wala beneen jour ba finalement sax doo ko mujj def bokk na si mauvaise habitude yi ñu gën a sonal ñu jeunes yi bokk na si mauvaise habitude yi gën a naxaree bàyyi teg si impact bu négatif lay am suñu dund début bi da ngay yaakaar ne du lu garaaw mais conséquences yi à long terme la habitude boobu lii la mën a jural sa adduna stress bu bari ñàkk fonk sa liggéey wala sa jàng jépp sa bopp ñàkk ay opportunité ñàkk confiance en soi ba si même ay problème de santé na stress bu bari feebar la lay jural problème boobu du Matar kese la sonal xam nga ne da nga war a jàng xam nga ne da nga war a liggéey xam nga ne da nga war a jaamu yàlla mais doo ko def da ngay préférer yor sa téléphone di WhatsApp wala ngay TikTok bàyyil plaisir éphémère yi ngay sonal sa bopp affaire bi question de 5 ans si kanam la 10 ans si kanam ndax réussite benn yoon lay ñëw tey habitude bu baax moo la koy may da nga war a def dara jógal nga def ko bul xaar xam naa ne yor sa téléphone ubbi TikTok moo gën a gaaw ubbi livre naan da ngay lire mais c'est juste que du TikTok mooy defar sa avenir ñun ñëpp am nañ mbir boo xam te nii waroon nañ ko def ñu xëy di ko pousse ba mu xëy bis trop tard donc à partir d'aujourd'hui fixer ay objectifs ne dootoo procrastiner te lii des sa dund bépp mbir boo war a def di nga jug def ko te doo xaar. alors bu fekkente ne bëgg nga xam nan ngay def ba bàyyi procrastiner
yan étape ngay topp pour bàyyi ko. alors reste connecté ndax fi vidéo bi di ñëw lañ koy waxtaanee. donc bu fàttee aimé vidéo bi abonné suñu chaîne bi parce que li avancé loo doomu aadama rek lañ fi waxtaanee.